ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewu ma damay partager alors tey lañuy partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan lañuy waxee ci anglais bëgguma la ci anglais c'est I don't love you. I don't love you. I don't love you. En français je ne t'aime pas. nan lañuy waxee ci anglais namm naa la lool ci anglais c'est I miss you a lot. I miss you a lot. I miss you a lot. En français tu me manques beaucoup. nan lañuy waxee ci anglais ban réew nga jóge ci anglais c'est which country are you from. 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 En français de quel pays êtes-vous. nan lañuy waxee ci anglais ñaata at nga am ci anglais c'est how old are you. How old are you. How old are you. How old are you. En français quel âge avez-vous. nan lañuy waxee ci anglais am naa par exemple ñu ne la ñaata at nga am. am naa ci anglais c'est I am. En français j'ai. exemple niral am naa fukki at. nan lañuy waxee ci anglais am naa fukki at ci anglais c'est I am 10 years old. I am 10 years old. I am 10 years old. En français j'ai 10 ans. nan lañuy waxee ci anglais ban waxtu moo jot ci anglais c'est what time is it. What time is it. What time is it. En français quelle heure fait-il. nan lañuy waxee ci anglais tey amuma jotu ci anglais c'est today I have no time to. Today I have no time to. Today I have no time to. En français aujourd'hui j'ai pas le temps de. nan lañuy waxee ci anglais suba la sama anniversaire. ci anglais c'est tomorrow is my birthday. Tomorrow is my birthday. Tomorrow is my birthday. En français demain est mon anniversaire. nan lañuy waxee ci anglais ren bëgguma fêter sama anniversaire. ci anglais c'est this year I don't want to celebrate my birthday. This year I don't want to celebrate my birthday. This year I don't want to celebrate my birthday. En français cette année je ne veux pas célébrer mon anniversaire. di leen wax ni rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ni rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu leen fàtte abonné wu leen ci chaîne bi pour mën a jot vidéo yi chaque lundi mercredi et vendredi di leen wax ci beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français merci.